yéen kay yàdd ceek Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca gayndey Sénégal duñu jaar ci quart de finale yi ci huitième de finale la ñuy des ndax ni ki démb Côte d'Ivoire moo ñu dóor ñu toog lii bés bi la journée Côte d'Ivoire kay démb ku gaaw dëgg la ñu dóor loolu ñu yóbbu ardo daal ñu toog doy na war yëglekaay groupe média bi ne ginnaaw ñetti jogante yi nga xam ne am na ci ndam dëgg ci match poule yi gune Aliou Cissé daal duñu ko weesu ndax ci huitième de finale la ñuy des ndax ni ki démb éléphant yi Côte d'Ivoire yi nag ñoo yeewu laa lay wax ni tegal ñu lu saf sap ginnaaw bi ñu témbawee ndam demul dem déglu ku nekk dugal sa morom benn yu jaar ci teg dóor yi Côte d'Ivoire dóor Sénégal 5-4 yëglekaay bi ne xam daal demoon na bay neex gum ko dok ndax jaloore gende Sénégal yi daal fidèle lay yem Walf Fadjri ne tsunami dëgg kay moo am démb ca Yamoussoukro ginnaaw jël gende Sénégal yi ci kanamu éléphant yu Côte d'Ivoire yi libération ne Côte d'Ivoire éliminé na Sénégal ba noppi jaar ci quart de finale yi indi nag séisme dëgg démb ci tañar bi El Tactico Aliou Cissé ne ñëpp am mbetteel dëgg ginnaaw jëlu gende Sénégal yi ci kanamu éléphant yu Côte d'Ivoire yi ni ki démb ci Yamoussoukro bi ñu ko laajee démb ndax day tekki nombal tànkam am déet moom El Tactico nee na waxtu wi nag wax su loolu jotagul ndax ëllëgëm ci bopp équipe nationale bu Sénégal daal amagul solo enquête ne Côte d'Ivoire mi ñu repêché mooy yeewu démb ba noppi defar bagage génne Sénégal yi daan leen ci tiro bi turbine yéene kaay ne li koy catastrophe dëgg la laa lay wax nii ndax lii lépp ngir lii Habib Diallo nag moo dugal bi gën a gaaw ci compétition CAN 2023 ca Côte d'Ivoire bi lee Aliou Cissé nag ne joueurs yi jafe-jafe dëgg la ñu amee woon ngir yóbbu bali ci Sadio Mané ak Ismaïla Sarr laas ne Habib bi kay moo tas yaakaaru génne Sénégal yi ba ci askanu Sénégal gépp ndax moom ci boppam moo éliminé génne Sénégal yi ba noppi nag tas sunu yaakaar ndax lépp tabigé ndax moom arbitre bi ci boppam nag moo sëgg sunu penalty yi ba noppi tiré penalty waa Côte d'Ivoire gars yi teg door dugal ko ba noppi yóbbu ñu série gagné ñu l'évidence de génne Sénégal yi ka ci huitième de finale ni yem waaye nag nga yëg nga ñàkk yëg absence su Pape Gueye daal gàllankoor nanu mala ko wax de yëg le cabinet militaire génne Sénégal yi kay démb comme tamit ndax lu ñëw jàll ndax militaire yi ci boppam nag moo nuwaaye démb ci jàkkaarloo Sénégal ak Côte d'Ivoire l'observateur ne démb daal dara seddul mukk la lay wax ni ci Yamoussoukro ginnaaw jël gaynde ci kanamu doomi Côte d'Ivoire yi stade ne Côte d'Ivoire kay ndamam li na ko sant arbitre bi ndax moo ci jàpp ba tax moo am ndam ci kaw gaynde Sénégal yi ndax arbitre bi ci waaw nag moo ñu roy laa lay wax nii ginnaaw sunu penalty bi ñu amee mu lagre du ko tiré yëgle kaay bi ne neexul ba neexul waaye daal Côte d'Ivoire daal fu ñu fekk dumañu ndax nag moom Côte d'Ivoire mooy bête noire u dëgg équipe nationale bu Sénégal les écoles démb kay mbetteel dëgg la ci fànn yëpp la lay wax ba ci Aliou Cissé El Tactico ndax démb xamul fu muy teg tànkam bés bi le jour ne ku wax lii wax la ca des ginnaaw waa UMS juróom-ñaari saa yi nekk ci conseil constitutionnel génn seen pataral di tontu député yu parti démocratique sénégalais ginnaaw tuma yu lal seen kaw ñoom juróom-ñaari kilifa yi nekk ci conseil constitutionnel nag faxatu nañu ba set wicc ci tuma yu lal seen kaw ba noppali duñ ko bàyyi mukk mu jàll déedéet ndax Mamadou Badio Camara ki naataangoom kay nee nañu tuma yu lal seen kaw nag mën na déstabiliser dëgg institution yi ci Sénégal te lii daal duñu ko bàyyi mukk mu jàll bés bi le jour de magistrat bi di Cheikh Ndiaye nag jël na plainte fekko ko député yu parti démocratique sénégal yi ginnaaw tuma yu lal seen kaw les fana juróom-ñaari saa yi kay ñu nga reporté dëgg la lay wax ni ba noppi di dankaafu député yu PDS yi ndax ñoom gaay Karim Wade di kay nee nañu coow li nag waxtu ci conseil constitutionnel acte la woo xam ne war na tax ñu xam dëgg lépp li xew ci conseil constitutionnel les écoles juróom-ñaari saa yi kay kitaabu nañu dëgg la lay wax ndax waat nañu ci kanam askanu Sénégal gépp ne li daal duñu ko bàyyi mu sedd déedéet ndax dañu fas yéene dem ba jeex tàkk laa lay wax ni waaye seen taxawaay bi nag ñoom juróom-ñaari saa yi kon waa parti démocratique Sénégal nag nee na yëngalu leen seen bëgg-bëgg daal mooy lii leer yëg le kaay ba ne ñoom libéraux yi kay te li gën a taxaw tem laa lay wax nii ginnaaw bu ñu tontoo waa UMS ndaxte nee nañu kon seen seeku def dëgg mooy coowal ger gi ñu jëbal ci conseil constitutionnel mu leer nañ ba mel ni jantu midi le quotidien APR nag mu simboon xeex bi ànd ceeg waa parti démocratique sénégalais dellu na ci ginnaaw ndax delloo na avance bi waxtu woowu nag libéraux yi daal ñu koy avancé ndaxte gars yi Macky Sall kay nee nañu séparation du pouvoir daal lu ñu bëgg mu am fii ci Sénégal ba noppi nag jox cër dëgg institution yi ci Sénégal turbine yéene kaay ne diggante nguurug APR gi ak justice yoon bu Sénégal bu doon séeré ñu ne daal tas na libération assemblée nationale kay ma ngay accéléré mbir yi ndax ni ki ëllëg ci àllarba gi la convoqué député yi yëpp ci séance plénière ñeel commission d'enquête parlementaire bi waa parti démocratique sénégalais teg jëm ci conseil constitutionnel yëgle kaay bi ne kay c'est fini jullit tubaab ndaxte léegi daal c'est la guerre totale diggante conseil constitutionnel ak assemblée nationale mu ngi ñaaw de laas ne docteur Cheikh Tidiane Dièye nag teg na suuf candidature am ci élection présidentielle 2024 yi ba noppi fësal jàppaleem jëm ci Bassirou Diomaye Faye mi candidat Ousmane Sonko les écoles docteur Cheikh Tidiane Dièye kay fësal jàppaleem dëgg jëm ci Bassirou Diomaye Faye waaye daal des na leeral dëgg ni candidature am da ko tey suuf am déet libération ne docteur Cheikh Tidiane Dièye kay ba tey candidat la ci élection yu la te bëgg-bëggam dëgg nag mooy def campagne ci wetu patriote yi ginnaaw bu mu fësale jàppaleem jëm ci Bassirou Diomaye Faye bés bi la journée moom Bassirou Diomaye Faye ba tey daal muy ci kaso bi donte candidat la ci élection présidentielle 2024 yi yëgle kaay bi ne tax dantanam ci RTS nag waxtu wi moo doon équation à 1000 inconnus ci kanamu Sénéra ndax waxtu wi ba tey daal xamagunu ba tàgg la ñuy taxawee ci kaawu Bassirou Diomaye Faye bi Walf Fadjri ne ginnaaw musiba yi amee ci Sénégal ak reen di yeeg fat bakkani mel tul ak mala ci biir réewum Sénégal njuumali ba tey daal génnu réew mi ndax tëgale kaay bi nee na benn immeuble 3 étages démb nag moo daanu ca xar yàlla ay waay li tamit mbaa jàmm la libération ne ginnaaw tojeeg taal yi amoon ci Daaru
daanu ji kawe ji fii ci Dakar capitale bu Sénégal am na benn agent COUD ak benn étudiant boo xam ne ñoom ñaar ñëpp arrêté nañ leen ba noppi fëgg leen mandat de dépôt ni ki démb laas ne li am ci hôpital Roi Baudouin daal du jàmm de ndax teglekaay bi nee na appareil radiologie bu hôpital Roi Baudouin daal daa paan ñu ne déet na waay appareil de chirurgie bi tamit paan teg ci ay waay lii tamit dëgg la yëglekaay bi lii nag moo mel lu ma futti waxtu wi askanu Géejawaay gépp ndax l'hôpital bi waxtu wi nag moo gën a wopp fop aji wopp gi fay dëkk ngir faju si l'observateur ne ma si ba dëgg nag moo am ca Mboro ndax benn waaye nag moo taal néegu dëkkandoom bi ndaxte nee na dëkkandoom bi nag daa hébergé benn xale bu jigéen buy jaay boppam mais da ngay seet loolu